بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الله يبارك فيك. وكيف تيو goor ak jigen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Comme niñ koy waxe at bu nek ci bes bi, ñu ngi sant yalla mi ñu may tal ak fekke defon ko daw ben itam ñu fekke waat ko ci tal di yah yalla jerejeef. Ñi fi nekkonte mank yal na leen yalla yeeram fa ñek ñi seen yaram soxé yal na leen yalla delu ci seen sabo di gëram suñ mak al oustad maasun ka mi nga xamne fim tek tankam ci kanam rek la jëm comme niko docteur Senghor waxé légui soppiwul dara wañiwul dara itam di yok rek ci kolere gi ci fas fas bu set bi ci leer gi comme niñ koy waxé né lu yag deug la te yag na yarhamukallah bon jerejeef waxtu wi itam dana daan wax né da xam baye itam ni lañ ko daan defé ñuy sant yalla ci doom itam continue ci ba légui diko defé ni itam lu am solo la ñuy koy fatali fatali gu gattu gogu rek woné ni baye itam ni lañ ko daan defé momu xam lolu continue ko ñu ko ci gëram itam jotaay bi taru na rafet na yan nañu yalla may wax ju leer ñu ci mëna wax ju sax ci xol ñu jëfé ko itam ki difay nek ci hayte bob bi ñu ngi leen di nuyu ben ben ci seen maggaay ci seen togaay di tatagal qadi Omar Seck xamna alaman ab qadi na wurud way di ko non ñu alaman ko way nak alhamdullilah rabbil alamin docteur Senghor bi nga xawé li fi rek fekk exi na mom itam na la ko yalla teralé teral ko teralen wu rafet liñ wara waxtane niko docteur Senghor teunké nonu la itam da nay wax sumay door waxtan waxtu ne ci fi balalena ne comme mam ma soxna borom xam xam la jangale kat la te d'accord nak mom ci diko bayyi muy tanal bopom luñ fi wara waxtane motax ñaare yi muy tan deug la conference la tud waye ci ziaré lañ koy def ci ari gamu dana koy neexal yenni waye day doon wax yo xamne amna fu muy tollu ci kaw ñen na danaka ñokoy mëna jëfëndiko lolo tax suy tan dañ détit waye nak dinañ fexé insha Allah tabaaraku wa ta'ala waxin ko waxin wo xamne buñ fi génné dinañ xam lan lañ wara def ak pacc paccal yek mbolo yu bari nga xamne ñu ngi yëngatu ci aduna ñun fan lañ wara taxaw ak nuñ wara jëflanté ak ñom insha Allah yenente bi nga xamne yalla moko yonni muy Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kama son xamal ko lo xamne xamalut ko keneen sallallahu alaihi wasallam bok na ci nga xamne xamal nako ko ay yef yu xew ci ca kanam yo xamne mom xewut sax ci jamono waxut ko de yaangi commencer filek bala nga dem sax ding ko gis waye amna yo xamne sax wax na len te mune mom du len gis waye yo amna ci bari yu xew amna yu dess bok na ci yim ko xamal ne dana xew
moy xéetam wi nga xamné ci lako yonni xéet wi nak dafa reuy ñi ko gëm top ko ci lañ bok bal ñom ñoy ciosan li da xam ñi ko gëmut itam te fekke ab wotem ñom itam ci lañ bok de motax julit ñi juliti xéeti muhammad sallallahu alaihi wasallam leñ yéfer yi yéferi xéeti muhammad sallallahu alaihi wasallam leñ wa ndax tombe nañ otem te ñom ñep lay wo ñi uyu uyu nañ ñoo ñoo def ciosan ñi uyu won bañ nañ ñoo ñu defuñ ciosan waye xéetam lañ tam yalla xamal ko ne xéet woow nak danañ xajjalé ko ay patch patch ñi leen fi jitu won ñu doon wax yahoud seddelé ko won nañ juroom ñaar fuk ak ben wala juroom ñaar fuk ak ñaar ci ay patch patch amna ñu leen fi jitu won ñu wax nasara ñom itam juroom ñaar fuk ak ben wala juroom ñaar fuk ak ñaari patch patch seddo won nañ ko yeen nak yow sa xéet wi juroom ñaar fukki patch patch ak ñett lañu seddel ko boko xolé lu titlé la dé wa lu doy war la tam té xel xamut lutax yalla diko xamal li da fokk na daf doon ngora buñ la yonné pour nga dajalé aw nit ci place bo xamné mu najeel fukki nit ñu la ki ñi jëkko na yoni nak amone na juroom ben nit de yo xamne mom bañ ko santé bala am doon paré na juroom ben nit dajal neen fa ka ca top amna juroom ñaar wa yow nak buñ la yone fogu mané di nga am ñett sax di ngi ko am day tay lo nit seddelé ko du lu bax xéet ya ko def yalla tuddut ko né ñi dinañ seddelé ko ngir tag xéet yoyé dé seenu wuté la seenu wacc yoon la ndax yoon yi mom wenn la ñi ci jaar ben rek lañu doon doon ben gogu nak moy ndam moy li l'islam di wote itam waye yalla won ko ne nak sa xéet wi nak dañ seddel ko juroom ñaar fukki seddel ko ak ñet bari nak ci yow de waye ndaxam borom xam xam yi nga xamne itteel na len pour ñu wara sét patch patch yoyu yan la ñom sax dañ mujjina juroom ñaar fukk ak ñett yoyu ay ndey lay ndey juné nak jur lam jur yalla xam ñatal wa juroom ñaar fukk ak ñett yi bare ak yow ñune ndey la ndey juné jur yenen patch patch parce que bo duggé ci téré nga xamné ñom itté won nañ li al maqalat al islamiyya nga xamné abul hasan al ash'ari moko bin wala al milal wan nihal nga xamné shahristani moko bin الفصل في الملل والاهواء والنحل ابن حزم بنكو بوفا دوجي دوكو مونا جاب صاح نياتي لنج تود سي اي خيت بير بو نلم جور غوغا لم جور ني ملي اي جارغون يي تسار بير داي ملي نني جارغون بو تسار فن فني نينن جوبلو لولو تا وقتان وي سي حديث بوبو لنج كوي سس يونتبي صلى الله عليه وسلم سي حديث بو خامني حاكم موكو سولو ني ويرنا dahabi nangul koko mune iftaraqat alyahud ala ihda aw thintayn wa 70 firqa wa iftaraqat an-nasara ala ihda aw thintayn wa 70 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa jurom ñaar fuk ak ñaar wala jurom ñaar fuk ak ben yahud jurom ñaar fuk ak ben jurom ñaar fuk ak ñaar nasara yow nak sa boss jurom ñaar fuk ak ñet amna benen riwaya bu ci top bo xamne ibn majah moko ci doli kulha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jamaa amna benen bat kulha fi an-nar illa wahida qalu wa man hiya ya rasul allah qala ma ana alayhi wa ashabi yi di jurom ñaar fuk ak ñet ak jurom ñaar fuk ak ñaar wala ben ya passé jurom ñaar fuk ak ñaar wala ben ya len jitt bo bolante ñetti juroom ñaar fuk di nga am ñaar témir ak fuk ñetti juroom ñaar fuk ñaar témiri patch la ak fuk yoonentibi sallallahu alayhi wasallam yalla wax ko ne ben kep mo ci duggu aljana ñaari témir ak fukki patch bo bolante ñi oyé ñetti diiné ñaari témir ak fuk
ben kep mo ci duggu aljana fogna buñu waxone legui ne ñi wara dem ci talibi de ben motong fi ñaar fukki nit rek la mëna yob té ñun témer ñu nek té dox dem ci talibi mom ken mënu ko ci ñun dana doy war lolo tax luñu wara bayyi xel la ban patch moy bi nga xamné mom la yonentibi sallallahu alayhi wasallam wax né moy dem aljana ci hadith bu jekk mu tuddé len al jamaa mu né ñoy mbolo mi wa hiya al jamaatu ñoy mbolo mi nak ci batum arab lu leer la am ay melokan am yu ñu jëf lo xamné mo len di ragné ak ñeneen bu ñon mbolo rek ño gis ñu dajé rek mbolo lañ waye mbolo mi nak mbolo mi mom dafa am ñum doon al jamaa lu la yonentibi sallallahu alayhi wasallam wax xamna gën ko leral ci benen buñ ko laaje ñuy mbolo momu mune len moy ñi nga xamne man ci lima ne ak suma sahaba yi ci liñ ne lolu ñoñu moñ mbolo bi alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ku ne ci lima ne ak li suma sahaba yi ne sahaba yi liñ ne moy mom ci lim ne mom lañuy roy mom lañuy top ndax gëm yonentibi sallallahu alayhi wasallam dafa war lu wax nga gëm ko lum téré nga ba té diko top ci muy santane ñett yef yi bo ci bayyi bayyi nga gëm yëneentou sallallahu alayhi wasallam ya fa dess di wax kay way yow néw ci dara lu kenn xam waaw gëm yëneentou bi moy ga deggal lum wax ga deggal ko lum ayé nga bako lu muy def nga roy ko top ci mune moy mbolo mi moy mom lim ne ak sahaba mi bu boba nak fokk ñu jéma xamté lolu tax ñu sulli waxtaan wi pour xam mom ci lam nek ak sahaba yi lan la waxna légui ci gannaaw ne ñi itté wo hadith bi pour sét juroom ñaar fuk ak ñett yi waxnañ ni sax xana ciosan yi la ndey yi la way patch patchal yi mom ëpp na lool amna ñu wax ne sax yonentibi sallallahu alaihi wasallam alaykum assalam ci seddo gi lim bim tudd ni juroom ñaar fuk ak ñet alaykum assalam neena loolu reeyal la ndax ci lak dinañ ko waxe nonu legeleg nga tudd lim bo xamne reeyal nga jublu ci limba rek waye jublu wo limba di nga gis ben sereer bu wax ben peul ne ko mala man temer yon wa mala man temer yon temer lim la waye man du luñ mëna konté wa man du luñ mëna konté bang ci am temer bon temer bim tudda fi sifer la bo xamne sifer bu ngand la bu reey la lolo tax mu ne ko mala man temer yo amna ñu gisee ne yonentibi sallallahu alaihi wasallam liko yalla xamal ni ne xetam wi dinañ xajaliko jurum ñaar fuk ak ñet lolu moy ne dinañ xajaliko yo xamne xamul sa fu yeen wa reeyal la lolu xel nanguna ko baat bi itam nanguna ñu gisee ko non waye war nañu xam itam ne yonentibi sallallahu alaihi wasallam nek gi fi nek ñaar fuk ak ñet alquran di wacc mu doon yonent xetam wi tasaraw jurom ñaar fuk yoyu ben xet la doon ñaar fuk at ak ñet yim fi ne yeb ben xet la ben guru ba fi am moy mom ak li nga xamne sahaba mi ci lañ ne te mo len ko sant ben bobu rek afin ben yokku ca genn wal sax yokku wa lu xew moy ñom ño fi nekkon ak yonentibi sallallahu alaihi wasallam luñ xamut moy ki jangale bal moy jangale kat bu mag bi nga xamne ci diine lu ci nit xam moko jangale sallallahu alaihi wasallam lolo tax lu len di reeral newu fi lum len wax ñu gem ko mu len di leralal seen yoon kenn reerul ci ñoom motax itam ñaari yoon amu fi ci diiru ñaar fukki at ak ñett sallallahu alaihi wasallam yim fi nek doon bi yonent
may Raj Khalid jere itam ganna bo xamé né mom dem na wuyu ji boromam sallallahu alaihi wasallam aduna lendem won na jaxlé amone na itam waye bayina fi nit ño xamné bayina ci ñom lo xamné gardé won na len ba nga xamné yoon wim len tek nek nañ ci biir lolo tax patch patch amutam ci jamono Abou Bakrin patch patchal itam amut ci jamono Umar patch patchal amut ci jamono Uthman ba aliou ñew ndax am mom sax bisu ñeek yi ba ca digg ba comme niñ ko bind kat yi waxe sax amut ben patch patchal ben xet rek mo fi nek ben xet kep mo fi nek deug la fitna yu bari doon xew waye fitna da doon xew dutun ay groupe wacc yoon lañu delo ci yoon waye ñom ñep ño bokkon gëm Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñom ñep ño bokkon d'accord ci ne Abou Bakar gannaaw yoonentou sallallahu alayhi wasallam mo fi warane mo gën gannaaw Abou Bakar Omar fi wara tok mo fi gën gannaaw Omar Ousmane mo fi wara tok mo fi gën gannaaw Ousmane Ali mo fi wara tok mo fi gën ñom ñep gëmon nañ lool am gën jafé jafé lolo tax ñom itam ba aliw ñew ba ca digg lam ayé ca digg ayem dara xewuton luddut ben xet mo fi nek ñu gëm yenen tibi sallallahu alayhi wasallam top ko way nak bi nga xamé né benen xaji togi aliw jotna bindikati sax ñu koy nat moy ci fanwéri atel ak juroom ñaari gadda yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ndax ali mu ngi tok ci fanwéri at ak juroomi gadda yenen tibi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ñaari at ak ay wèr lak fala nak fitna doré waaw bindikat yi nga xamné li itté na len fitna yek xacc paccal yek xulo yek beru yi ñu ngi yegné dal ci fanwéri at ak juroom ñaar té fekk Ali moy khalifa bi fofu la doré bon ñu bayyi xel lolu ndax ñu xam li ci taxaw ci lum doon liñ jublu ci fofu la doore moy fofu la feñé ñi bëru am seen yooni bop defatuñ Ali muy ki wara jité julit ñi jappétuñ ko nonu am seen yëfi bop fofu la feñé bëru way ñi sétlu nañ né gannaaw Abou Bakar tok fi ñaari at ay wèr wala lu ko manki touti dem Umar mo tok Abou Bakar ñaari at yi gatt na way xew yu bari xewon ay jafé reer yu bari xewon na gannaaw demuk yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu régler ko ñi baña fay azaka gis ni azaka dal galak la buñ daan jox yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ngir place am ci ñom ngir lam jaaro nak ñom amma Abou Bakar ñew na nak yaay kan bañ la koy jox duñ la ko jox yonenti bi dal lañ ko daan jox yow nak duñ la ko jox wa min al a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa dañ gisone dal ab galak la buñ daan jox yonenti bi nangu nañ nak pour jox yonenti bi mom sallallahu alayhi wasallam waye Abou Bakar nak yaay kan ñu lank amna ño xamne ñu ne dal diina ji sax Muhammad day wax deug dañ ko lifi non rek and ak mom mu not ñu way simmi nañ ko ndax suñ baat ñom delu ci la ñeko genn ci diina ñen ñi sax ne am bir mi sax jeexul de ndax am ñom sax ay yonenti lañ waaw am ku genn ku ñu wax Musaylama ku genn ku ñu oyé Sajjah ak ñeneen waaw kenn ku nekk teub bopam ne momitam dara ñi ñepp Abou Bakar war leena dello war leena régler yalla dimbaliko mu waxtaan ak sahaba yi Omar jafé won na ba muy commencé waye nak mu ne yeguma luddut yegne Abou Bakar mi ci lim ne deug la yalla daldi ubbi suma xol ma daldi nangu and ak mom ndax Omar li doon problème moy
ñi baña joxe azaka ak ñeneen ñepp di wax ashhadu an la ilaha illa allah di julli da ngeen julli ñu ne waaw da ngeen julli waye nak azaka mom duñ ko joxe nu muy jëflanté ak ñom ci doole lool nak jaxalon na umar lool abou bakkar neneen ñaar yi nak ku len takale ma takale sa bop ak sa baat waaw ku tekkale digënté julli ak azaka dal sa baat ak sa bop may tam nako takale umar ne ko ëpp na mëna dédé ñuy wax ba yalla ubbi xoli umar mu gis ne li abou bakkar gis deug la sahaba yeb nangul koko mu tak ay xare ak ñooñu muy xare yu yag yu yaatu wa ñu jang sira abou bakkar khilafat abou bakkar xam nañ ko dem ba iraq kital khalid ibn walid yalla defal ko manore dekk bu mu ubbi suba bu ngone mu ubbi benen bu gelege suba mu ubbi fenen bu ngone mu ubbi fenen not ñep delo ci wat len ba diine melni muhammad sallallahu alaihi wasallam bis bu mu fi joge fa diine yegone mel ko mu ne moy lar umar ñew tok comme fi la diine yemon te wote jeme ci l'islam day mag mu mag dug ci yenen place ci gatal ña don jaamu safara mu fay ko ña don jaamu ndokh mu ngisal ndokh ma wala mu ayé len jaamu ndokh ña don jaamu jant jaamontuñ jant ña don jaamu wer jaamontuñ wer kuy jaamu xeer jaamontu lo xeer ñep l'islam dug ku jang tariikh islam ci jamono umar gis nga bim ko pousser ba bir iraq mu def patch ñu def ni djublu penku dem bilad al khurasan fu ñu woy mashriq dem bilad al sind pakistan afghanistan tajikistan khazakhstan tan yoyu ñoy bilad al sham ñu len oyé bilad ma wara anah ñu newon ci lenen omar dugal fa ñu jambar ñu mëna xex ci ñoo ñom ñam ñu dugal len ci l'islam emuñ fa ñu continuer bilad al hind dugal len ci l'islam ci jamono omar mu dem ba bilad al sin mu dugal fa l'islam lool moy so djublo penku nga wone ko djublo kharf mu dugg misra ñew tunus ñew maghrib ñu wacc ci jëm ci afrique fi ñeneen ñi teub geej gi dugg andalus dugal fa l'islam dem bay sen france fi france nek souf yu bari ci france mu ngi won ci bir l'islam do yu gudde fa ne yiñ oyé jibalul alb pour sen fasi romb ko sen fi romb na fofu waye sen fasi ndax mën nañu ek jibalul alb mën ñu jibalul alb mo len tié mo len gardé fofu ñu djublu shamal dug arménia dug azerbaijan dug état soviétique dembe constantinia ana doole yi nekkon fofu ku nekk xam na ne ci penku force ño fa nekkon ci nord bi ci shamal bi rome ño fa nekkon ay nguur lañ won yu taxaw arab amul nguur jekki daane nguur yi yeb lolou neexut waaw lolou tax nak ñu dess fa nak diko planal nak motax ñiñ gëna bañ ci jamono moy omar ibn al-khattab ak abubakar waaw ba elek batay omar khadilu law waaw ñeneen xam ñep xam nañ ne ñi bañ l'islam kiñ gëna bañ ci l'islam moy omar ibn al-khattab ngir ngor akum def ñu fexé l'islam fexé buy jog mbolo mu mëna doon ca ba muy feñ mu doon junni ci kenn lay jëkke xalaat yu bon lañ am ndax amna ca ño xamne bañ gisé né amatuñ mbolo mu lay mëna fek ci diiné ji ñew ñu né nañ dugg ci biir su ko défé ñu doon sax wo xamne day matt bant bi da koy neubal da koy yak ci biir sax bu duggé sa gerte yakko bu duggé sa dugub yakko sax baxut ñu doon sax ci l'islam wa di yak rek pep bu bax rek sax non lay def ci lay dugg nan diw bi nga boxom mu tour ci souf yak boko jé du sax doko mëna saaf doko mëna yej doko def dara sax ci dé wa sané rek ñu né nañ doon sax ci l'islam nu ñu doone sax ci l'islam parce que ñi mala wax ni nit ñu yag lañ ci défar sen bop tollu won nañ ci jëm kanam fo xamné arab xamuko mukk l'islam rek mo len raw ndax l'islam yalla moko fi indi te mo xam yañ amone ak sen tereli yañ amone sen gem yañ amone ñu ne nañ ko duggal ci bir l'islam ndax ñu yaxé ko lolu tax ben yoy ci ñom sango l'islam te fek ay yéfer lañ motax kenn ci ñom ñu sañsel ko préparer ko formé ko duggal ko ci l'islam
bobu l'islam yatuna munon nagn ko baye mu nek iraq du joté khalifa bi dara munon nagn ko baye misra du joté ak mom dara baye ko ci place historique comme julit ñang fa way biñ ko préparer ba paré fexé nagn ba medina la dëkk moy abu lulu al majusi wa fexé nagn ba medina la dëkk té ku ne xamna né medina majus dëkk way fexé nagn ba dëkkal suko medina lu ñak fayda dañ la mom ki la mom ne kay nga jënd sa bop no jëndé sa bop demal liggéey yow am nga liggéey da ngay teug yow ku mëna teug nga demal teug bër bu sét jox ma ñaari dërëm way comme narna bew mëna ñaari dërëm dafa cher ñaari dërëm dafa cher ñaata nga am mëna juroomi dërëm lay mëna ko ñaar del fay bër bu sét ñaari dërëm mëna cher na ah parce que ku ñu né bukki ba bam féké bew yi ci deg bu muy nan muneko ya ma to ñon da muneko man amaguma arta muneko bon sa yaay la won ya may fëndal denga ñaari deureum boy am juroomi deureum ñu bëru seen gënne ñaar fay té sa bop bu ngay jënd mune cher na loy liggey xana du da ngay tegg mune wa xana da nga am juroomi deureum waaw fayal mune omar wa baxna dina la liggeyal lo xamne soba yalla aduna sepp ñu ko wax te billahi aduna sepp wax ne wa mu liggey xanjar bo xamne ñaari bop la am ñaari bop reew ko ci tolam reewul ko negam jamul ko ci mbeddi setal ko bon ni muy boné ci jakka ja julli wuñ ba paré fañ taxaw di julli ci bir julli ci bir jakka ci bir julli wa julli fañ ci bir jakka ci bir julli bu jam ko xanjam ci bir yef yi touru non l'islam wa setal omar nim gëmuy yalla ki nim boné non la omar gëmuy yalla té ci bir bi tok kuma jam ba du jullit ñu ne dédé way kan kima jam kima reey ni ba du julli ñu ne dédé abu lu'la al majusi mu sant yalla cétal di dédi sant yalla mu ne mu ngi sant yalla ci ne bakkanam bi mo omar ak julli rasuluko mu sant yalla wa loolu luñu wara sétal la ci bir julli ci jakk mu reey omar way pour soy xol ben say say la ben mbandi yar la rey omar jeexna dede wa kay amna ñeneen nek ci gannaaw ñoo ñi nga xamne ñoo yeengal misra dajale fa mbolo mu bari yeengal sham dajale fa mbolo mu bari yeengal iraq dajale fa mboro mu bari tay mbolo ñew dembu kenn rek mo rey omar tay mbolo ñew fu ngeen jëm dañuy aji makka ngeen ba pare wa fo leen dem dañuy dem medina ñu ñew medina wër keur khalifa bi kërëm nañ ko parce que xam nañ waxtu aj rek ci lañ mëna am jot gogou nit ñi duñ leen bayyi xel ñu mëna def mbolo ñew medina pour notre khalifa bi ñu ñew wër kërëm ñi ne wër ñi ne lu ko gëna neew lu ci ak fan yu ci top gër kërëm sahaba yeb ñew ousmane santu ñu ñun mag ñi ñu fi suñ doom yi waxambaane ñepp dinañ jël suñ ngannaay ñu taxaw ak yow ar la def jëflante ak ñi dédé dem len top seen kër dem len noppalé yakalu ko soxla waaw yakalu ko soxla téré ko jangal qur'an kari téré ko dem julli ci jakkaji téré ko nafila téré ko waxtaan ak mag ñi téré ko waxtaan xalé yakalu ko tous ousmane radiyallahu anhu bam neex len ñu dajji kër ousmane lolu ñaké téggil la bu dul kilifa sa señu ba kenn du dugg kër kenn ci lu dul ndigalam yalla ko santane alquran la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha kenn du dugg kër kenn té kong kong lo ñoy la bismillah da xam l'islam sax daf la né bo ko ngé ñaar yoon salam aleikum ñaar ñett yoon kenn wuyu la wañékul wa ñu nak duñu def lolu mo ñi fuñ dem ana dama dem marché teud ci salle ba bu yagge sa bu fekke mobile lamé mu call ko yow day ñew na sa kër fekk ko balé ma nga ni sa salle bi dé l'islam né bu dugg ñu wër kërëm bam neex leen ñu dajji kër gi fekk ko ci biir kër ga lu bari xew fa way pour gattal ñu rendi ousmane wa sétal khalifa julit ñi ci jamono joj ñu tiyé ko rendi ko mbolo mu yépp rendi ousmane fitna xewna wala fitna xewu señu omar
fitna ci ray xewna deretu Ousmane tak ci loxo ju joge Misra deretu Ousmane tak ci loxo ñi joge Sham deretu Ousmane tak ci loxo ñi joge Iraq ak ku and ak ñom sa loxo tak na deret deretu Ousmane noy def ak mom ëlëk yomal xiyam nga taxaw ci ganam yi yonnentibi sallallahu alayhi wasallam ki di Ousmane gorom ñaar yoon Ousmane nga xamne ba yef ya jafé mo genné xalissam def ba yonnentibi sallallahu alayhi wasallam taxaw né Ousmane mu ne ko naam lo defati bax na Ousmane lo defati bax dara mënu la lor Ousmane ñu rendiko fi la fitna doré waaw war nañu sét sen bob fitna mag lol sax waaw fitna mag lol sax Ali ñona comme gannaaw Ousmane Ali mo fi wara ne Ali ñow ci bir fitna la Ali ñow liko war moy taxaw comme jiti rew fitna fum am ñu fay ko bam jeex motax mu gis ne tok medina fi di yonne ay letter tok medina fi di yonne ay ndaw du ko defar mom ci bopam moy dem fa mbir mané bu defar ko ndeke fala bakkan mi dess waaw ndeke fala bakkanam di dess bam deme ay fitna xewna dañi nak ñi xex ñom fi dajé fi xex ñaari xex jamal xewna safin xexna xewna gannaaw bu safin passé mu gis na mbir mi nak deret li touru uppuna te doyna luñuy def nañ waxtaan ñu tek jaasi pour waxtaan tanal ay nit mu tan ay nit ñeneen ñi tan ay nit ñu dajé tok waxtaan ci lañ waxtaan ñu d'accord ne jamm xewna xam nga ku bëggul jamm mom bëggul jamm rek waaw ku bëggul jamm bëggul jamm bañ togué waxtaan ne waaw d'accord nañ li lañ téral jamm ne tay jaasi ju ne delu ci mbaram paaka bu ne delu ci mbaram ku ne delu sa kër jamm xew groupe ga nga xamne bëggul jamm ñu ne dédé suñu amone ci dédé rek sax mu tané waye dañu genn né Ali ñun d'accorduñ ci li nga def ni d'accord giñ ci d'accord ni sax dana doy war ndax yow sax mu jëtulo doon julit ah ki jité julit ñi buñ ko défé bi yéfer yëneñu bi sallam yar ko doon gorom suñuy man ndax ñu né moy xalé bu ñëk gëm yalla gané ko do tuub julit xam lo doyna war waye lool yépp préparé la ngir luy xew ci kanam lolo tax ñu tuddé léne yeen da ngeen genn gad moy mbolo mu genn gad ñu oy al khawarij ñu jëk feñ ci tour wi tuddé wuñ ko seen bop way nit ñi leen xol tuddé leen ko waaw ñu genn top genn gad nangolo tuñ khalifa bi nga xamné moy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu itam ñu d'accord né képp ko xamné mo jité julli ni itam bu melé ni Ali danañ xex ak mom Ali dalab yever la té danañ xex ak mom ñu tuddé len khawarij mu donon lu doy war ñu daldi genn nak ber sen bop genn dem ci dëkk bu ñuy oyé Harura motax bokk na ci sen tour yi ñu len di oyé al Haruriyya ñu dem fa nak beru fa teural sen mbir am sen kalifa bop don sen mbeurum bop gis nga ku nangul ñu ilif la ku ne ab katior la ah nit ku ba dañ ko ilif nit ku bax day am kalifa ah nit ku bax fokk nga am kalifa waye ku amul kalifa lula neex wax lo bu ko def fula neex dem wa no ni ngay dée nula neexut rek ngay dée nula neexut rek ni dem kalifa ñi ñak kalifa mo len yobé li bayyi nañ Ali xass nañ ko yéfor lo nañ ko itam daldi bëru seen mburum bop ña demone bokku ci wax ja ñu yéfer lo len kuñ laaj ndax yow li gaay indi ci wax né d'accord nañ ci nangu nga né wa ñu neb yow itam yéfer nga yéfer lo len ñom ñep
mu don groupe gu doyo doy war bo xamne li xew ci jamono ci tour l'islam ñi ñoy sen ndey ndax amuñ kilifa te tour deret rek moy sen yeb da xex rek wa genn gadd rek bokku na ci nga xamne mom lañ fas bañ bero diñ fas te war ci doxal sen groupe giñ amé yéfer lo ali yéfer lo usman yéfer lo ñi nga xamne ño demone ci atté ba ñi ñep dañ leen ñu ay yéfer lañ dotuñ julli ñaarël ba moy comme ay yéfer lañ ab yéfer mom kenn duko déggal ñom ci ñom li ñi def moy su ne kay leen ñu lank bu ne tok leen ñu dem ñu gën wa fuñ ko jéko tam ray ko lolo tax bokku na ci lañ téral né nañ sét nu ñuy def ba ali mi ak muawiya ak amr ibn al-aas kenn ku ne ci ñi ma lay wax ni sahabi la waye ali ak muawiya sax na né ñom bokku nañ ci ñi daan bindal yonentibi sallallahu alayhi wasallam su al-quran wacce da len di wo kay len al-quran wacce na bind len ali bokku na ci muawiya ta bokku na ci ñu yéfer lo len ñu ne ñi comme ay yéfer lañ nañ len genné ci aduna ñu takato sen takato teural seni teural defar seni jaase def ci toke jaaka jaasi juñ toke moy kuñ ko jam dangar gi reey la lol la ci jup degi gaaw wala lañ fajj feñ fekk toke gu dugana ñu takato sen waxtu ñu ne muawiya gennut amr ibn al-aas recc wala amr gennut omar recc muawiya recc ali mom ko moy khalifa bi ñu jekku ko ciaw ko jasi kuma ciaw jasi ñu ne ko ñuy oyé abdurrahman ibn maljam abdurrahman ibn maljam tour derete ali ibn abi talib radiyallahu anhu def ko defen wu ñaaw ñu boom ko legi yow comme ku jité nga boom fi na ñew na lolo xew ci aduna ba nga xamne batay ñooñu ñu fi dess di gëm ne ñom ñoy ñi nga xamne ño amel diiné ju set ji wa ju bom duggu ci jaka bom ko duggu ci mbolo bom ko wa fo gis ñu dajé nga bom duggu ci fo xamne dal nit ñang fa dajé nga dem fagagal le lolu moy l'islam ci ñom wa fa am tuddu Ousmane wala Omar wala nangam Abou Bakar ñu reele batay moy dox bok na ci li nga xamne yeureumuñ kenn buñ doon yalla ñu soxor ngay gis ni ndax ñu ne kep ku def bakkar yalla dula jéggal mukk loolu lañ gëm bakkar da nga naan sangaram baati da nga lo def da ci bakkar ni bakkar nga def bo ci dé yalla dina la mbugal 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 faw loolu lañ wax ñu soxor lañ dé Allah sunna dañu wax loolu lu mbir mi tang li ñi fasiyene moy bu fa dugg waye te bo fa duggé sax ñu ñaan yalla dila yaakaral ne dem ya nga am la ilaha illallah lum tuti tuti ñu ngi yaakaane di nga genn way ñom nak ku fa dugg yalla daf la fa wara tiyem bugal la do genn mukk amu yermane ci kenn ñoo ñoy ben xaj bi yéferlo ali ñi dess ak ali ci armée bi ñi ci dess ñi ñi oyé ne ñoko taxaw ñu gëna ciw ci turu ñi oyé shi'a shi'a ci jamono joju moy ñi farak aliw moy ñi farak mom diko dimbal ndax ash-shi'atu moy al-ansar ku lay dimbalé ku ne sa shi'a bobu turu ay waye turu dafa dem muju ciubu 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 bañ oyé ko ño xamné wax deug yalla ci jamono kuñ ko oyé war nga sét sa bob waye nak bobu mom ciubu kuñ ne shi'a la rek moy ku and ak ali té loolu baxna ndax moy ki nga xamné mo fi tok mo jité julit ñi té mo fi wara tok mo wara jité julit ñi tam ñu and ak mom ñom itam ñu né ali mi dal bokku na ci lañ gëmon ndax am Abou Bakar sax daf fi jaaroon rek waye waru tonu tok Omar it waru fi wonane ak Ousmane ali dal mo momon mbir mi a lool dara xara xala ñu fas ko ñom itam fas ko bokku ci gëm diko doxal mu feen ci jamono ali radiyallahu anhu lolo tax ñi mokal burda mu ngi fi fa ñuy tejje burda ñaare bu fekke burda ba ñako bind ñu ngi bok ci ansar ali ñi daan oyé shi'a
motax ci yenn li fi ñu ne fulan tashayya fulan djublu wuñ ci shi ak gi xew tay way shi ak gele len ci xewon mo jital ali ci usman borom bur dama buy tej am ñi ci nuskha yo xamne la fa ne day wax summa ridha an abi bakr wa an umar wa an ali wa an usman dhil karam wa ahlus sunna ñom duñ ko waxe non yeb ben bi la wa dañi wax summa ridha an abi bakr wa an umar wa an usman wa an ali dhil karam wa ñom non lañuy wax bo bayu du xel nak do xam sax baari ñom topalante wa mu ngo way wa an ali wa an usman mom ñi daan defar shi ay ñoko indi ñoñu ñom dañ gëm aliw ne mo warono jité mbir mi ñoñu sax seen boss oyof na ndax nangul nañ abubakar nangul usman way nangul umar way usman nak ali wako wara jitu lol tax ñom fofu lañ yemon lu oyof la won ci ñom itam na yalla ci natum ngir ne yi dana xew ñi nga xamne ño nek ci gannaaw ali seddele ko ñaari xaj ño xamne ñom itam dañ eppal ci ali ndax dañ ne ali abnab khaj wala yaa billah abnab khaj ci yalla bo xamne mo nek ci jëmmi ali du nit ah xam nga ñun buñu yemi tam legui lek ñu wax ko la la koku daf di nit bu du nit nan la gis nañ ko nga am nopp ak tank ak yoy di tok di añ di reer di nando nit lool lañ ci xam waye buñ la bëggee yem nak dañu wone diw du nit lool nak lu fi yag la itam waaw lak yepp koy def alquran sax ndax am netale nañ ko yusufa ba nga xamé né amna jafé jafé ak jabari bour ba jabari bour ba bëggé génné rous gim rous ci kanam yenen jigéen yi daf leen wo wo leen bergel leen jox leen paka diko alquran tane le defal leen ñu fexé ba am paka ak am lu ñuy dox mune yusufa génn gaay xol ko ba dag sen loxoy fa zalikun alladhi lumtunani fihi waye ñi nga xamne ñom ñoo gis yusufa ak tar biko yalla bindé ñom lañ wax moy ma hadha basharan ñu ne muk muk ki du nit ah kay yusufa ni la ki ko amé fi yeen yeena wax ne ay nekete ndaw ci la mom jabari bour bi xalé bi ci biir kërëm mom la kilé ay yena ko wax dem xalé bi ci biir kërëm kon nit la waye tay nak ñom biñu dogé sen loxoy ngir taru yusufa ñu ne yusufa du nit ah kay nit la lolu nit daf koy wax diw du nit wala diw nangam la fekkati dafa yému rek lolu la waye ñi nak waxé wuñ ko wax joju ñom dañ gëm né ali amna khaji bu khaj bo xamné ci suñu borom subhanahu wa ta'ala la bok té mu ngi ci biir ali wa wax ko bam déggu mu ayé len ñu lank mu talu safar gaspar bam xoot sanni ci ay ngandi tal ko bam yeñ yeñ ku wax ne ali yalla na la sanni ci param ñu ko bon day ding ci sanni wa legeleg olof day wax ne xup yaru na yaru ñeek yi dal boy xup na yar bi dal fugu ko ben yuxu ko nga gis mu daw mu jël kenn sanni ñu ne alhamdullilah ñu sanni keneen sanni bam doylu buragal no len def ñu ne mu do len ba ñu ne dedet lutax ñu ne parce que tay lañu gëna xamne yow yalla nga tay bi nga laké ñi safara ci ngeen jël sanni ni tay nak lañu gëna xamne yow yalla nga ali lutax ndax yalla mom rek mo sañal ak mom rek moy mbugalé safar mu xamne bu len topé ñu jé wa ñu dess fi mu ay len mu jé d'accord lolo tax ñu ngi am seen ñooñu seen ay qasida yo xamne comme ni ngeen di def bu guddu joté légué indi fi qasida yo xamne machallah doyna war yenn yaang ci yo xamne ñu ne ci ne ñoomit am nañ seen qasida ñi woy ben bayt rek mu ne ko ya sahibal qubbatil baydai fi najaf sahibul qubbatil bayda fi najaf moy ali ñu jour najaf ci ñoom ñu ko jappé يا صاحب القبة البيضاء في النجف من جاء قبرك يستشفي لديك شفي والعياذ بالله من جاء قبرك يستشفي لديك شفي نينا دال كو فاجو دال بوي ديم ريك تي باميلار يوير وير يالا كوي ويرال ولا علي موي ويرال ابراهيم دي بام امي جاخلي موم موي واخك يالا واخو لول wa idha maridtu fa huwa yashfini
waye li ci mëna nek ñu ëppal ñooñu ñu ngi fa nek ci ali gëm gëm yi ayuton ba yahud bobu la ñew abdullah ibn saba yok bir man ak tal ko nak bo la ci yenen ne len sax yeen amna lu laq lo len xamuton xana xam lo ne yonnentibi sallallahu alayhi wasallam balam fe joge wax na ne su fi joge mbir mi ali moko wara jité xam nga ngi tal safar safar su yange la don ta amna sax ñuko gëmul ne yonnentibi waxut lolu motax ñom ci seen bop ci digg bi amna ci jafé jafé ndax yonnentibi wax ne sallallahu alayhi wasallam suma gannaaw ali na jël mbir mi wala waxuko abdullah ibn saba mu ne len yonnentibi ko wax ñom ci ñom amna ñu weddina yonnentibi sallallahu alayhi wasallam wax na lolu ba amna ci ño xamne sax ñom itam lañuy def sax mo gëna graw bu yegul sax wax li abdullah wax ndax ñu noppale ko waye dañ tuumal yonnentibi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow la wa bo gisé mbir mi démé ni yow la bo waxon mu léron bu léron démé ni ku yedd yonnentibi sallallahu alayhi wasallam fo jé wa dazubillah bok na ci lañ gëm ne dafa war pour ali doon imam mo wara jité bok na ci lañ gëm ne sen jid yi ñep ño xamne dañ am ismatu la ismatu moy ku du jum muk wa ñom sen jidé duñ jum muk luñ def lool la bo le ci loolen gis ñu mëna ne bay leen bu leen wax dara bu ñuy naan sangara nanu sangara bu ñuy def luñ mëna def defuñ dara bay leen rek wa am itam sen ñetteli gëm gëm luñu oyé at tawalli wat tabarri moy mengo ali ak ñoñam mengo leen and ak ñom d'accord ak ñom dimbalé leen bañ képp ku dul ñom bañ leen bu ñëk ba bi yef yi doré di siiw amna ñu daan weddi dañuy saga abubakar wala dañuy saga umar wala aisha ñu dédé lool ci seen téré yu ñëk yalla dé way kèn wédé tu ko léegi ndax li fo ubbi gis leen ñu ngi kalaw kalaw fuñuy doré wax moy seen liggéey bu mag ci jamono ñu tollu ni moy fexé ba sulli abubakar ñu né fimné ni ci liñ taxaw moy ñu fexé ba sulli abubakarin ak umar fañ dënd ak yunus sallam ndax fo du seen place fusiel fala safara sulli len lol ñu ne mo len dess mu ngi li lu ndaw li fo gëm ken wedetu ngagne abubakar ngagne umar ngagne aisha ngagne usman ken wedetu ko waaw sen téré itam genn ni ñi genné ko téré bo ubi fekk lan sen téré yank mu doon yoon wo xamni yoon wu lendeuma la ah té mu ngi dox sen gëm gëm la né ali ak ñoñam nañ len japp dañ len gëm nañ len fonk nañ len dimbal kudul ñom ñu bañ la té diko fessel té di la fexel itam amna ñu oyé murjia pour ñu dem ci karam murji tam benen xéet la go xamni genn nañ ci jamono ñom fiñ outé ahlu sunna wal jamaa mu ngi ci seen gëm gëm né gëm yalla dal bo xasse né gëm na yalla wala nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah jeexna bu la nexé nana sangara bu la nexé lool lu bon lu ne da bu la nga def lutax parce que bo xasse am gëm yalla mo bakkar amatu lo def baxna xam nga lo def baxna tam wax deug yalla dafa fekk limuy def neex la de waay bu defel lo neexu du bax de fofu ci dey ma deug waaw ñu ne dal lo def baxna bo xasse gëm yalla dal lo def baxna ñooñu lolu moy seen problème ñom murja bu doon itam xet bo xamne mbolo mo xamne lolu seen gëm gëm la ñu jaar ca nekk ca gëm yalla dal ak jëf jotté wuñ dara jëf jëfal gëm yalla waye nak bo xasse am gëm yalla mom dara munatu la lor ci jëf yu ñaaw waye nak bayil xel ne bo xasse doonu bu yéfé ritam mëno def lu bax ku doonu bu yéfé du def lu bax ku gëm yalla du def lu bon ñom ci ñom non la lo am bax na am ñu oyé jahmiya jahmiya ñom itam benen groupe la gu genn go xamne ñom dañuy dakk tour yi nga xamne tour yalla la dañ wax ne yalla amu tour kenn du tuddé yalla auto boko wax ñu tour amé tuddé yalla tour doko melokan dafa kawé ñu ñu délé bu ko waxati kawé yalla ak bu né wa bu waxati dafa kawé bu ko tuddé dara alquran ji ñu né wax yalla ñu dédé yalla daf ko bind nim bindé doomi adama lim bindé yene mindé fi ñu la bindé alquran wa wax yeneeni wax itam yo xamné aljana bokku na ci né dafay jéx nak fofu tital na ma lol wax deug yalla wax ji mom gën fofu mu ci gëna tital né aljana ak safara wa nak safara itam jéx xam fu ñu né wa ñu né aljana du amati safara itam doon dañu dem bam yag aljana jeex safara jeex xamul ñu def khalidina fiha abadan nak wa lool mo nekk ci alquran wa li ci mëna né non lañ ko gëmé ñom mu doon lu doy wa amna ñu oyé mu'tazila ñom itam ku ñu wax wasil ibn ata mo leen jité ñu am seeni gëm gëm ndax dafa am yuñ teural am borom xam xam bu mag bu ñu oyé hasan al-basri doonon jangale kat bu mag o leen waxtaan ak ñom
dagessante ak ñom am ci ñom ñu ko uy ci way ñi appu ci ñom nak nangu wuñu dem uy ci fam doon jangalé sax ñu bëru ko wa ñu bëru gañ ko bëré nak mo tax ñu tuddé leen ñu bëru ñi al mu'tazila moy ñi bëru ñi ñu dem bër seen yoni bop daari doon seen borum sopp ñom itam kenn du wax ni yalla ni la mel dañ koy ayé dañuy wax ni alquran itam yalla daf ko bind ni bind doomi adama dañuy wax ni tam nit ki jëf ji muy jëf moko jëfël bopam moko bindal bopam mom mom moko dogal waye yalla do yo dam neeku ci sa jëf gi nga jëf yow ya ko bindal sa bop ya ko defal ci lool tam joomte la ñoom itam wax nañ ne ko xamne def na lu baax ku def lu baax alaykum salaam dañuy waral ñoom ci kaw yalla dañuy wax ne ku def lu baax ku ne yalla warna la fay wal iyad billah wa dañuy wax ne ku def lu baax ku ne yalla warna la fay ku def lu bon ku ne yalla warna la mulum yalla kenn du waral dara ci koom señ kenn du waral dara ci ko wa mu ngaw yoyu bokku na ci seen njumte ci gatal ñu ñew ci li nga xamne mom la fi gëna min moy ñi oyé ashaira wala al ashariya wa mom ngeur la mo xamne itam borom xam xam yi d'accord nañ ne ci patti patel yi mo ci gëna tassaro ci aduna ci mom ashariya mi lu tassaro kako jité moy imam abul hasan al ashari mom nak toxuna ay toxu wax deug yalla ba ci fu mujju liñ wax moy mu ngi bok ci ahlu sunnati wal jamaa ndax bi nga xamé né dafa door mbiram dafa demone bok ci mu'tazila fa la demone bok and ak ñom ci yeñ teural and ak ñom ci seen gisin and ak ñom ci seen yañuy wax ak yeñ gëm bam ko lijeenté mbir mi doyatu ko mu toxu dam ci mbolo mu ñu oyé kullabiyya kullabiyya na xam ñom xamna doomi wëllok yëk lañ ci gën ni ngëm alayhi salaamu wa rahmatullah imam khadi jereñ doomi wëllok yëk lañ danaka li ki di wax na mom la ko di wax bam gisene sore wuñ kullabiyya ak mu'tazila sore wuñ mu gaday leen comme niñ ko waxé dem nak bok ci ahlus sunna wal jamaa ndax na dajal na bam defé lolou ci la talif ñaari téré sax na né bam gadayé ba doon ahlus sunna lako talif buñuy oyé al ibana ak benen téré buñuy oyé al maqalat al islamiyya yoyu sax na né ganna bu delu ci ak ci la talif téré yoyu ñom ash'ari yami nak nga xamné lu tasaro la rawati na ci suñ fi ñuy dundé ni wax deug yalla trans tasaro na fi lol sax téré yu bari ci téré yi nga xamné mom lañ bind mu aju ci wax ci gëm yalla wax ci melokané yalla wax ci turu yalla ci gëm fas bañ ko gëm fas ash'ari la ñom itam amna ay melokané yalla yo xamné dañ koy dakk ay turam ak yenn melokanam yi nga xamné mo leen solo wax ko boko waxe ñu né tuup bu waxati lool bokku na ci xar kanam ash'ariya nangur nga xar kanam harqanam yalla tabarak wajhu rabbika dhil jalali wal ikram wajhu kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika ash'ariya nangur nga waxne wajhu moy kharkanam doko fi re non al yadan ñaari loxo yahudi yi biñ waxe ne yalla dafa nay wal iyad billah ba mu ngi melni kuñ tak loxom ci batam yalla weddi lola saxalal na bopam ñaari loxo wax ci alquran ne bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha mu saxalal bopam ne mu ngi am ñaari loxo waye nak ash'ariyatu duñuy nango saxalal yalla ñaari loxo yel as-saq yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un alquran la ñewna ci sunna yonnati sallallahu alayhi wasallam ne aljana dana ko fessel tep safara dana ko fessel tep mu dugal aljana bam fess safara ne ko yama digon ne ding ma fessel de te fessago mo bente ah soxla na luma fessel de yama ko waxon te lo wax mam te yalla du togn ken du bind aw nit ak len sani safara saxna ci hadith ne yalla day jël ndegum li deggat ci kaw safara ba safara di pot poti du am fum noké
muné ko légui no def muné ko qat moy fess na amatu place fofu yalla saxalal nak bopam deggu tan ci aya jamu saxalal bopam yel ci aya jamu saxalal bopam ñaari loxo ci aya jamu saxalal bopam xar kanam way yi nak ñi nga xamné asha'ira len ñom duñ koy saxalal yalla dañ koy firi melen firi boné loxo ñu né xiwal la wala katan motax boko topé ak ñom wax deug yalla di nga gis né lool degeeru ndax ñaari xiwal amu ñaari katan amu dina lu ci mëna né bokku na ci li nga xamné itam siiw na ci ñu gëm moy né yalla duy wax ak baat bu ñuy deg wax baat boromam deg keneen deg ko ñu né dédé wax yalla dal mbir la mu nekk ca mom ca biiram la ne amut haraf amut sawtu bu koy genné baat gennewuko wax ji amut baat yoy deg diko deg haraf amut haraf yoy deg loli tam don lo xamne wax deug yalla andul ak alquranul karim andul ak li yonentibi sallallahu alaihi wasallam jele ca boromam kero ba nga xamne yalla egal nako ci asman wax ne fa awha ila abdihi ma awha julli la fa jele di jabanté di dem di déllu ci comme niko nusu ci terelé jogé ci Moussa déllu wat jogé ci Moussa déllu wat jogé ci Moussa déllu wat bon amna lu muy dégg wa yalla wax lu gëna lèr lolu wax ak Moussa alayhi salam Moussa dégg baat bi Moussa naam lo amé ci sa loxo mu né yett yuy dé mako amé dima ci sukkandiku nda xam dama ci bacc xobi garab yi sax pour suma xar yeek suma jur gi may sam ñuy lék amna sax yenen yuma ci def itam saniko musa saniko bu don jaan mu bëgg da mu ne ko day taxawal jëlal mu jël mu déllu waat doon wét musa rofal sa loxo sa pos musa rof loxo ci pos bi gennel mu genné mu wéxtal di nes nesi mu ne ko yi yeb musa mala ko jox ay kawteef la lay jox nak yo xamné dafa am fu mo la bëgg yebal waaw musa bimu déggé wax ji wax la dégg wax du wax ju nekk ci yalla dé ñukoy yegg wala nang da ko dégg ci gannaaw garab gi mu ngi wax ak mom lolo tax Moussa fogné comme amna katani deglu baat muna gis borom baat bi subhanal khaliq al azim waxna ak mom préparer Moussa ba nga xamné ci anam gi muy waxe ak mom dana ko deg dana xam lu muy wax dara du ko jot lolo nak mo tiyé Moussa ba nga xamné fogné né muna gis borom baat bi comme muna deg baat bi mu gis borom baat bi motax muna yalla arini andur ilayk waaw la xarté ko nak mu ngi fogané mom mu ci gannaaw garab gi rek waaw la xarté ko ma gis la ah Moussa nak dédé lan tarani waaw yalla dafa taxaw lan tarani do mo gis mukk ci kaw soufi do lan tarani way bo waxé li ko wara yonni ab yonent tim dégg baat bi té lim fogg moy mu na la gis nga né ko do mo gis mukk da fay fogné dal yow fi nga wara tégo ko fofu waaw fogg Moussa bu demone nonu rek dana dem am lu nek ci biram day fogné dal ki daf ma bañewon bop way mën na ko gis way pour won ko ne duko mëna gis fi mom mukk motax mu ne ko way na xaaral xolal doj bi Moussa mo la gëna xam fukk yon ne doj bi ko gëna deugër fuf mo la gëna xam doj bi ko upp katan du net doj bi ko upp dana koy wax toujours ni re bo ande nit tassé ko xamné yow ki nga andal mo la man nga tassé kenen mu japp ki nga ki la man ni door ko ci souf ngeen mu bi beure mu daane ko ci souf door ko waaw yow kiñ daane mo la man yow kiko daane ne la kay man ni bu dé man ma joxe ganna xolal doj bi Moussa xol doj bi xamné doj bi ko gën deugar fouf bo gisé doj bi dess bi bama paré limay def bu boba bon paré parél nga gis ma Moussa mu ne waaw sana jak doñ ñu nak di xaar xamna mu fo woné de yag rek gis ko mu ne chompotong ci ko doj ci leer ba muy wex ba muy ñuul wala nangam yalla lim won doj bi bam toj Moussa gisuko de Moussa mom doj bi gir jeex tak lolu ko tisel bam xam falamma tajalla rabbuhu lil jabal yalla doj bi la won bopam de lam won doj wa sax ku xam ndax lepp la ndax tuti la ko won waye lam won doj wa la ko won Moussa gisuko de falamma tajalla rabbuhu lil jabal doj wa ko gis jalahu dakkat doj wa mok rup lu ci dess
Fakhar Moussa Sayr wa dal di xam ngir toj bi ti toj ti tangé gi moko xamal bam ximaliko waxul ko ne nagn tessade wa waxu ko ne benen do sétal benen do ñan bi mu naam degeerul dede bamuy ximaliko rek lam ko wax moy subhanaka subhanaka moy do morom ken wa lima don sakku yeb banako subhanaka ma ngi tuddu sax sel yow yalla do morom ken li tax ma indi li yeb moy ne Moussa bon waxa yalla deg na wax yalla wa li ngay deg kay baat la li ngay deg kay ay haraf la wa bon ñi wax ji wax ne yalla duy wax wax deg yalla dana doy war andu alquran alkarim ndaxam ci jëfi doomi adama sax amna nuñ ca démé ba woné né li ngay def mëno ko ñaka def wa non lañ ko gëmé amo dañ sañ dédé wa mu doon mujju doon forcé dafa melni bon ku def lu bax yalla la ci forcé mëno ko ñaka def da xam ku def safan baytam yalla mo la ci forcé a forcé nak yalla duy forcé joxna doomi adama man su ko nexé mu def su ko nexé mu bayyi moko wax te lu wax deug na mune wa hadaynahu an najday da ko isi ba ci cilali mune ko mu ngi ni yi dem ni baxut bi rek nak mo bax bay ko fa bo bugge dem bo bugge ko am nga sañ kon ku def ku ne amna sañ da fa don nak ne sañam bi mom yalla sun borom subhanahu wa ta'ala mo geuna yaatu yow sab sañ teyit daf ko bolé ak sañam mu xam lepp luy xew loy def lu ne balang ko def xam nako nak moko teural ne li fo nga def nima koy faral di misale moy bo amone sa keur xalé bo xamne ku bañ yonent la ku bañ yonent yow xam nga ko kenn duko yoni siiw na ci keur gi ne ku ko yoni ci bitik bi day lang nijaayam ñew tantam ñew magam ñew gandal ñew na go xamne bu nga ko wonne xalé bi loko sa day lang xam nga yow xam nga ko ba bare xam nga diw naam kay am tendara seengi demal ci bitik bi nga jëndal ki warga nga ñew mu ne la ma lang wala ko nga waxon deug la wala deug té mën na dem ci biti way nangou tane limay wax moy bo jëlé yar kay dem ci bitik bi jëpp nga deglu demal ci bitik bi jëndali mu ne la ma lank nga jël yar ciaw ko bang koy ciaw rek keneen duggu ci ab ay sem yow lo joté ak mom lo koy wax señ bi loy xal doori metti na lu def loy wax dama ko yoni mu lank do wax mukk ne xamoon naane buma ko yone du dem lo tamu dor lolo tax ci mandu yalla xamna kuy dem safara ñun ñep yalla ñu yalla duggal aljana waye xamna kuy dem safara ni ki dana dem safara xam ngeen ko xam nak taxut mu duggal ko fa de waaw jef jaata bu ëllëgé bu ko fa duggalé ci mandum la ko fa duggal ndax mo wax na né ku def lu bax fi la lay duggal ku def safara fi la lay duggal waye nak xam nañ ñi def lu bax xam nañ ñi def lu safara ni tam comme ni nga xamé xalé bi né soko yone mu la bon ñom seen gëmin ci jëfi doomi adama itam amna rakk rakk moy ñi nga xamne ñoy ash'ariyya lutax ñi ñu tudde fi te ñom ñu tuuti lañ ci ñu bari xaj ay patch kenn ku nek patch luy sabab tudde nañ ay sabab ben top bakkan mu ngi ci ah ño xamne seen bakkan rek mom lañ top way xamne li ñu ne sabu deug benen nañ ci reer wa xamul lu mu yëngatu mom daal da fay gis mbir mi dem rek mu top ci di dem reer bokku na ci itam ñi nga xamne dañuy macc rek lim saf sax jotaguñ ko ñu ñew nak li docteur doon wax legi ci gannaaw misal la rek tiye alquran di ci wax lu la neex tiye sunna yunus sallallahu alayhi wasallam di wax lu la neex tiye aya en ba ay ji dis gan wa loolu tam bokku na ci ngir lan ngir aduna rek liñ gëna man wala liñ gëna bëgg ñun moy diw wel koku amu fi morom ko kay mom mo fi gëna mëna jang koku mo fi gëna nangam wa mo fi gëna kenn bëggu ta tuti lolu tax itam bokku na ci li reele doomi adama ci buntu bo bokku na ci démé xel wa ñu bari dañuy wacc li yalla wax wacc alquran wacc sunna di démé seen logique wa lolu day soko sété du lu ñuy sété nonu dañ koy sét ak bolé ko li yalla wax subhanahu wa ta'ala bes bu sa xel mi andut ak li yalla wax tuumalal sa bop te japp ci li yalla wax bokku na ci
jaxaso ak ñeneen comme lima juñjon ci gannaaw ñi nga xamne seen gem gem seen fas fas seen aada seen fek duton l'islam jaxaso ak ñoom jël ci ñoom seen gem gem seen fas fas ndax ku daan jaamu ndox yow muso jaamu ndox gën boole lañ ci gënne do xam lu mëno jaxas baxas lay do jaxas baxas gogou yak na lu bare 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 ci bir biine te ba tay mu ngi taxaw kay len ñun ñepp ben lañ ñun ñepp ben lañ so démé ci li ñu oyé usulul fiqh islamic principles of islamic jurisprudence ben ñetti ben am ñet amna wahid bil ayni amna wahid bin naw'i amna wahid bil jins boone ñun ben lañ ñun ben lañ ci ne ñun doomi adama lañ wa ñu doomi adama lañ han kay ben lañ bon ñun doomi adama lañ bo ñewé ñun goori neen wala jigéeni neen ñu ne ñun ben lañ ñun tam ben lañ wa bo ñewé ci sa jëm yow kenn nga ne man kenn la yow kenn nga way wax deug yalla ñun ñi tok fi ñep kenn ku neen mo koy firil bopam num ko firé bopam suma xolé den nima dende ak Omar Cheikh ñuy ñaari jëm ñun ñaar mom mu ne wala man mané a sey mi ñun benn lañ dina am leneen lo deg parce que duñ benn benn neeku sa karam xam nga ñaari jëm ñoo fi ne nu ñaari jëm di nekké benn aljana li jënti de lima ci jublu moy njaxas baxas ji dox ci jabanu amna ñu taxaw jonne ne ñepp ne ñew ñepp benn lañ geuma ne warna démé non ñi jang alquran ñi nan sangara ñi fecc ñi rous kilifa yi kacior yi ñepp dal doon benn mu nané buñ ta nek way waaw fokk ñu am ay kilifa ñi kilifa lañ ñu am ay kacior ñi kacior lañ waye li dess nak moy ñu am fiti wax kacior ne kacior nga duñ ko def ah mën nañ ko tim sax tag ko yow kay señ bi kay yow kay señ bi kay yow kay señ bi kay yow kay señ waye fiti wax ko ne señ bi kacior nga li nga ne bako te lolu mo lay jeriñ yow moko jeriñ mom duñ ko def ñun ñe benn lañ mën ta ne ñun ñe benn lañ nañ ko bay benn diine fi ne ñun ñepp ci lañ wara ne lolu lañuy wax lolo tax alquran ningo deglu bax de ya ahlal kitab taalu ila madha ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum ñun ñepp ñoy ñew ci benn baat ñun ñepp ñoy ñew ci benn du ñun ñepp ñoy ñew dajé rek ñu ne benn lañ ñu dem tassaw buñ ko défé ñu ngi naxanté té du dem du dem mukk waaw allah nabuda illa allah ñu fi xamna séréer yeek ñi sant so dinañ maré so demone di togu ben ciin indi malo malo day dem ci ben ciin nga indi lem tek indi sukar ci tek indi sukar ci tek indi power card yek power ji señ bi wax na ko tek ci nga indi lo reey nga jaxase jaxasel du lepp dañ koy lek yoy yeb dañ koy lek yalla señ bi def ci rek yeb ben man di xam bo pare loy am ama jigen ñe fi da xato da xam bu paré no la nga tuddé def ci lem def ci soow def yépp duñu lek la defal soow defal lem defal ganar defal lu ne nga def bon ñun jëb ben lañ comme liñuy lek nanguwuñ ko ci liñuy naan nanguwuñ ko way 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 nañ fexé ba liñ fogg né yalla dina ko gëreem ci ñun yobuñu aljana ñun ñu fexé def ko way nañ bañ ñun ñe ben lañ té duñ ben ci diiné mukk nañ jël lu set ci diiné ñu nek ci ila kalimatin sawa bu ñewé ci kalimatin sawa fofu lañuy doone ben ndax ñu ngi soobu ci wenn yoon bokku na ci li leen sank ñooñu ñi nga xamne waxo nañ ko ci fi gannaaw ñi am seen yeneen bëgg bëgg yuñ bëgg duggal ci biir diine ñu dugga ci diine ji jaxase seen xel bokku na ca toxal gi nga xamne toxal nañ ko ay xam xam ak ay aada ak yuñ fekk ci yeneen lakk yi nga xamne ño fi nekkoon wax nañ fi legui Pakistan wax fi Inde wax fi Rome wax fi France wax fi nangam Andalus
yañ fa fekk nga xamne ñom ñoko bind ci sen lak yañ daan waxe ñu toxal ko indi ko ci lak arab mi nga xamne alquran ci la wacc ñiko xamuton xame ko ci arab amna gem gem yu ci nekkon bala l'islam di ñew ñoo ñu nekkon ci yoyé yeb bok na ci and ak ñom ñu duggal ko motax sen mbolo yi genn gannaaw gi kenn ku nekk ber mboloyam di waxe na ñele daan waxe bala l'islam di ñew kon toxal gogu ñu toxal téré yi ci yenen place isiko amna ñeeriñ ci benen bor de way nak ci bor bi mom lor na itam yenn yahudi nga xamne xamnañ leen ñu dugg ci l'islam itam bok na ci bu fekke ne yeb sabab ci la téréwul nak yalla mom garder dinem téréwul yalla wonene amna lu fi wara ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam tuddu ko suñu delo ci gannaaw legi ne hiyal jamaa moy mbolo mi mbolo momu nak war nañu xam sen melokan sen jaar jaar sen jëf jëf luñ bëgg ak luñ bañ luñuy diglé ak luñuy téré ñu xam ko ñu nekk ci motax yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala tag leen ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata lolo tax man yalla ma def leen ngeen doon xéet wo xamne ci digg bi ngeen nek wa ci digg bi nga ne bokku na ci liñuy wax ci xigna buñuy tej way bax na ñu wax ko legi ne borom xam xam yi ñu mëna sétlu lañ dañ sétlu ni digg lu am karangé la wa dañ koy wor digg lu am karangé la bokku na ci yalla ar gum ar xéetu muhammadun sallallahu alayhi wasallam ñiko gëm mu ar leen ak yenen xéet yi gis nga garab boko buggé wowal té doko daané dang koy xéteñ moy nga indi sa semiñ diko gor ndank waaw gor ko bam wër gis nga sax der bu ñëk bi xubbit gi boko doggé rek bu féké xubbit gi rek nga gor mu wër dudé dara du ko jox ndax bo rombé xubbit sax ñam wu ñëk bi bu féké fa nga yëm dudé dara du ko jox dana magat ba tayelo continue dem sax way nak da ngay dembo ci digg ba digg lu am karangé lu am solo digg moy li ñu oyé xéñ wa ci biir la né moy dundal garab bi ci katan yalla subhanahu wa ta'ala bo démé ba jot xéñ wi jam ko may ko rek budé suba la ngone nga gis xaw yépp tedd ci suuf ñaari fan ñett ñu rouss garab gi wo ko borom xam xam ñu né yalla dafa ar xéet wi motax mu sepp ko ci digg bi yépp wor ko diko ar lu ci mëna né tag na né daf ko def mu doon xéet yu nekk ci digg bi nekk ci digg bi ci mandu nekk ci digg bi ci yiw nekk ci digg bi eppalut desut gannaaw eppalut yafusut comme eppalut yafusut lolo tax lolo doon mandar ga ci mom du musa doon xéet wuy eppal mukk du musa doon xéet wuy delu gannaaw mukk motax ku eppal genn nga xéet ku yafus genn nga xéet wa ci digg bi rek la ko yalla tek yonentibi sallallahu alayhi wasallam gën la bayilo xel wahiya jamaa bi mu la xon legi te moy xegn wi nek ci digg bi ma ana alayhi wa ashabi moy limane man diko def maksuma sahabay lolou benen mandarga benen daraja bu mu jox sahabay la ne sahabay moy yalla mukk ndax yonentibi sallallahu alayhi wasallam moy yalla mukk sahabay reeruñ mukk ndax yonentibi reeruñ mukk sahaba yi naxuñ kenn mukk ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam naxut kenn mukk ma ana alayhi wa ashabi tag la wo xamne bu am solo la bu doomi adama yi wor gis wara gëna bugu sahaba yi ridwanullahi alayhi limane man yonnati bi ak suma sahaba yi ridwanullahi alayhi sallallahu alayhi wasallam ñooñu nak jamaa bobu dañ leen di oyé wasatiyya wala ahlul wasat dañ leen di oyé ahlus sunna dañ leen di oyé jamaa wala ahlus sunna wal jamaa do ci mëna deg ay melokan la ñu leen jox motax bu gëna ñu bayyi xel bu baax ne doon ahlus sunna wal jamaa wala nga bok ci ñi wax wasatiyya du askan wu ñuy askane aw nit naan ñoomin diw ñoy ahlus sunna dede santu ken du itam rew mu ñu wax ne rew sangam ñoom ñoy ahlus sunna wal jamaa dede amut boda fu l'islam egg ahlus sunna
lolou war nañ ko xam de waaw buñ fogg ne ñun mbir mi ngir ne dañ ñuul bokkuñ ci legale nga deg kuy wax wax ju bona boko xamul nga fogg ne wax ju baaxa baax lay wax dafa fonk ñi fi ne lim lay wax moy lan diine yi nga xamne daf fi ñew diine yi fi ñew diine yi nga xamne dañ fi ñew yoyu ne bayi len ko xel bayi len xel diine yi fi ñew nga xamne dekuñ fi yow boko bayiwul xel nga ne ki dafa fonk seigne maska wala nga ki dafa fonk seigne moduka wala ki ndax dafa fonk mawdou malik si wala ki ndax dafa fonk seigne touba wala ki dafa fonk ñu bax ñi tuddu fi fonk len de mu ngi len di xass waaw diine ñun ñoko defal yonentou bi sallam gambie ak senegal la ko yalla yoon fi la dekk bu yoni ko fi alcorane fu mu joge ñew fi du dafa dugg ci diine jo fi am dafa dugg ci dem l'islam kenn fabriquer wuñ ko fi defare wuñ ko fi lolo tax kulay sank ku ne di la wax ga fogné daf la bëgg wala daf lay tag wax mu lay nax te bu ëllëgé di ng koy yedd wala di ng ko amé ci xol fo xamné du am jëriñ moy fa ngay xamé né lim doon wax ci ay tiaxani neen la diiné yi fi dugg ci balen ko bon ba l'islam bay ko mom set wécc waaw l'islam mom bo déllu won ci gannaaw di konté kontél touti rek amul l'islam gambie gi démal gannaaw touti rek déllo ko gannaaw xam nga yaangi def ni di dem kanam defal ni sa tariikh nga déllu gannaaw touti rek l'islam ciéddo dugg légui waaw ñakku ci ñun fi ko xamné bu konté ñaari mamam ñetti mamam mu ciéddo ala l'islam bi ngay wax né da fi dugg ci diiné ji nga wax né da fi sax ba ngay ayé diiné yi joggé ci biti ñom ku jëlul diiné ji duggé ci biti ndiem sunna la ndiem alquran la ndiem top yoonentibi sallallahu alayhi wasallam la jëlal ludut mom nak ndiem fi la juddoo ndeyam bayam mamam mamatam fi la juddoo té du l'islam bako ma lay wax lu leer de gan amul diiné du gan fenn de fum dem fa la dekk lo xam tay lo xamuton dem bes way diiné du gan fenn bon dañ baye xel ci lool degg ñu delu ci doon lu am solo yalla may nañu ci jamono juñ tollu ni ñu bari di oté di jëmé ci digg dañ leen di dégglu ñey wax lu am fayda ci télévision mi leen di dégglu ñey wax lu am fayda ci radio yi nañ leen di dégglu yalla baxna ñom sax xaaliss dañuy wut gey jërëjëf fi ñom sax xaal lañuy wut buñ ko joxé programme one hour su waxé 15 minutes 20 30 minutes ñu ubbi line xaaliss dañuy wut sax ñom way yow amal ful la juday ni wo budé lamuy wax dëgg la ngeen ko jërëjëf señ mi budé lam wax du deug ngeen ko li nga wax du deug dañ am ful la way bayi len diine ñew es bon dem yobone dem napole ndax alcorane mom kenn momako fi gambie fi mukk alcorane dafa ñew sunna ñew tousbar ñew takusan ñew timis ñew saraxé ñew or wer koor ñew dem ci def lu bax ñew depp ñew doon julit ñew wa doon julit waxna la bo konté touti am ay cedd bon nañ gor gor digg bobu yalla wax ko ci alquran alkarim wa kadhalika jalnakum ummatan wasatan ci digg bi la lan def ar len ñi tud ahlus sunna ñu yag wax nañ ko amna ibn abbas firina alquran alkarim mun nga ca delu ci suratu ali imran yalla ne fa am alladhina yabyadu wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun ñi nga xamne ñoy seen kanam yu wéx alakhirah yalla ne a ñoña day raw ne yalla ci yalla wéxal suñu kanam alakhirah mu neñu seen kanam wéx alakhirah ñoña ñu ci aljana ñoña raw neñ ibn abbas mu ne ci firigi muy firé li fa amma alladhina biyadad wujuhuhum fa ahlu sunnati wal jamaa wa ulul ilm wa amma alladhina aswadat wujuhuhum fa ahlu albid'i wad dalal lui bo delo ci tafsir dik fa fek wax ji ibn abbas wax ko bon ndekete mbolo mu bax mi tuddu nañ ahlus sunna bala jamano amna ñu lay wax itam ne bu deglu ñi ji wax legi ñepp ku jog ahlus sunna wasati ya wala nangam bu len deglu legi la ñew legi de ibn abbas nga ni mo yonnati bi sallam ñu dundul mu tudde len ahlus sunna sufyan ath-thawri
mune istawsaw bi ahli sunnati khayran fa innahum ghuraba mang len di denk ñi nga xamne ño jaar ci yoon wi amé sunna ñom nak ñu tuburanké lañ fuñ tollu dañu tuburanké lo wax ñu weddi la ndax amo daraja lo oté duñ la wuy ci ndax amo daraja lo wax duñ la deglu sewal la ñu tuti lañ wa ñu tuburanké lañ waye nak tuburanké taxul ñu tuti fa yalla dedet motax sufyan thawri muné mu ngi len di bayyi lo xel ñoon bo len xolé ñoom di nga fek xéedi yeb bo len tajalé ak patch patch li yeb ñoom ñu ci digg ba comme niñ ko waxé innaha wasatun bainal firaqis salifati dhikri ndax amna ño xamné dañ dak melokan yalla ay turam ay melokanam ñoom defuñ lool amna ño xamné ñoom dañ ëppal ci benen bor ñele dañ dak lepp ñu leen yeen dof ngeen lutax lool yalla ne yedd loxo nga ne dede xana xamulo ne loxo yalla comme loxo nit la ko kitam ëppal na wa ahli sunna nak taxaw ci digg ba lu yalla ni amna ko ñu tuddel ko loola ni amna ko nu melak gudday baak reyaay waak talaay waak kattan nga ah loolu ñom seen ñew ci waye nak comme autour la mu ne amna nangam waaw ñu saxal ko ne ko am nga nangam ñom ci digg ba lañ taxaw loolo tax ñom ci loola ñu nga jaar ci yoni sahaba yi ridwanullahi alayhim nga xamne ñom la yëmsu sallallahu alayhi wax ne ma ana alayhi wa ashabi ñu jaar ci yono wa jup ci seen jup ga di wax seeni wax di jëfé seeni jëfé ñu tuddé len ahlus sunnati wal jamaa bokku na ci seeni ciosan lepp lo xamne yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala wax na ne non la tudd ñu tuddé ko non ñu wax ne non la mel itam ñu melalé ko non duñ ko jalgati duñ ko firi duñ ko natalé seen bop drame motax imam ibn abdul bar alim la min ulama al malikiyya jere jef señ bi kebe imam abdul bar ala jere jef drame imam ahl ibn abdul bar muné اهل السنه مجمعون على الاقرار بالصفات الوارده كلها في القران والسنه والايمان بها اهل السنه نيوم نيب داكور نين سي سخال ملوكان يالا سخال اي تور يالا سي بروم سبحانه وتعالى گم كو ايتام كوم نون nga xamne non la ko nusosi tudde bokku na ci ñoom baat yi nga xamne baati sharia la ñew ci diine non lañu saxale baat yi tek baat ya tam luñu antan wa baat bu ne lam antane ci mana ñu tek ko duñ seuf baat bi lu antane ci mana bokk na ci dañuy ayé di xéeb kilifa ñu fonk kilifa leen duñ genn ci kaw kilifa duñ xéx ak mom duñ wéranté ak mom duñ ko xass duñ ko wax wax ju ñaaw mukk ndem feñelu yéfer yaagu feñ ñu ci gannaaw diko dimbalé dinañ and ak mom di topoto sen diiné muy topoto lu muy topoto mom fek yéfer yaaw dinañ ko déggal dinañ ko top suñ contané suñ sawaré bu nexé bu nakar yeb dinañ and ak lolu bokku na ci ñoo bokku na ci seen yoon itam duñ yéfer qadine té wax na dégg top ci gannaaw njit lolu moy yoni ahlus sunnati wal jamaa mune amna ño xamné sokoy suñu gisé kuy def lolu wala mu koy wax ñu dégg ko sax dañ wone ci am sét len gëmuñ dara wa bu ñaawé lamé sax na ñuy wéñ lañ fu toy rek ñu dal ñi kay mom fu toy rek ñu fa di non dé lolu lañu l'islam sante moy ku jité bayiko njitam bayiko la muy def xam nga lutax lum fa def ci lu bax bu ëllëgé mom la ko yalla fay waye ñaawteef gum fa def it bu ëllëgé mom kenn képp koy ënu dé waaw ñaawteef bo fa def bu gëllëgé mom kenn ndim bakkar la moko yennu mom kenn ndim dimbalé woko ca waaw mom kenn rek ko yenn ndax bu dé ak ku mëna doon ak loko jégé jégé lo leen xarito xarito lum la bëgg bëgg fum la fal fofu mëna fanan ak mom bu déyé tay yow yaak mom do leen fanan lan ko fi bëgg buy déyé tay ñu waccé ko ci lan ba bu ñaawa ni ko bay ci lal bi yow nga ne xaar ma lal ci suuf do tan ak mom motax bakaram mom moko yobul lo comme bo alu sunna ñom xam nañ ne fañ jëm bakar ak tiyabo mo fay jëriñ nit motax ñu ne la bako bul feewo ak mom mukk mu di la indil jafé jafé ci sa dund bul feewo ak mom mukk nga tax doon sabab ci tour dereti julit bul feewo ak mom mukk pour nga doon sabab ci tasare mbolum julit ni bul doon sabab wa ku ne warna bayi xel lol ko xamne moy kilifa gi mom nit mo ilif nit ñi dañ ko déggal batam la am nañ ko jox batam def len ñu def bay len di bay
ndiem lamuy wax def len du moy yalla ñu lank waaw bo ne moy len yalla ñu lank ko fi doon bo ne ñu bu len jangal qur'an ñu lank ba deud yusuf dañ jangal qur'an bu len julli dañ len julli bu len nodd dañ nodd lepp lo xamne diine la yalla ko santane te yalla mo gëna mag ku ko ayé ñu bala way ndiem ayé wako nak ñu sa gëna wa li nga def sa yoon suñu yoon sa digënté ak sa borom la bu ëllëgë yow lay hisab ñun ñu ci bu ëllëgë ñu lay hisab lolu tax ñu bu gën ko léral Omar fokk na li fi lér na lég motax duñ dagalal mukk kenn di génn ci kaw kenn di xex ak mom bu guñ ko dé génn mbolo mu génn di against kenn ko xamné mo ilif jullit ni lolu l'islam daf ko dax ahlus sunna bu guñ ko itam bokku na ci li nga xamné ahlus sunna bu guñ ko itam duñu yéfer lo kenn gis koy nan sangar nga ci mbayiko éfer bi yow bo dé safara ngay def dédé wala nga fekk ko ci jakk ji fay ki day julli la bu yow dé aljana la jëf dédé dé sen yon néw ci adina ak safara kula fiy dik kula fiy dik té lima gëna jaaxal moy tay la nit ñi gëna yewu tay la nit ñi gëna dof ma xam nuñ bolé té ñaar yoy yalla di sér mo tax tay lay gëna yewu tay lay gëna dof yewu moy xam xam tollu na fo xam dé ku ne xam na né xam xam fimu yegg musufa yegg wax deug yalla xel yi ubbe ku nay radio yaangi wax ak yow mobile yi wax ak yow sa xalé yi wax ak yow sa mag yi wax ak yow aduna sepp ngi wax ak yow bo génné sax talib yi sax di wax ak yow ñepp ew waye am ku fass yéné doflo la doflo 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 ba dila di kër gu rafété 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 gum xamut fum né ak kañ nga fay dem kañ la la koy jox wa mu dig la kër gu rafét xamut kañ la koy jox ak fu kër ga né xamuko ak nakala légui la am suma ben xarit ñu doon waxtaan fa ni yagul mbokki docteur Senghor yi ñaar lañu jégué nak giraan bañ tuubé dem ci sëriñ jox adiya mu ñaanaleen bu so yalla mu koy aljana seen mo ngi koy parina wa dem at dewen ci kenn ki ñew waxtaan joxe adiya am defar yeb ne ko ana keneen ki nak mu ne ko waaw yow fi ne bon deug bu ga wax ne ki bimu neme ma tay yow xama fu ne ki ma fi andalon daw dem ba tay yow xama fu ne mu ne ko de dama gis yena andon te den andulen di mu ne ko uf wax lu ñaaw ne ko jox mo suma adiya jox na dem na wa yow xamoo fum ne te yang diko aljana aljana diko digge nañ bayyi xel ku lay dig aljana ku ne mu ng lay nax mu ng lay nax de aljana yalla moko mom legi nak dajje bo dem dem dafa faatu ñu xol gis place bi rafet ki faatu dal fogg nañ ne mu ngi bayyi ay copar ay copar waaw mom kay ni baxé won mom kay mom fu mu musa tassé ak mom mu duggal loxo ci posam jox ma xam nga mom bopam lay wax bon waaw kay ni mbaxé mom kay alé lan ñëpp ko mom fu ma tassé mom duggal loxo ci posam jox ma mom kay nangam do dégg mukk mu né la ba ma ci jakka ji place am xamé na ko fa lu néw la koy wax waaw lu néwa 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 néw bu paré nak mu dik ko nak aljana ki kay mom ah lu bax kay lolu yalla yeen xam nga jangakat yi nang fi yalla ko wax ku def lu bax mu duggal aljana waaw té légui nga né ki def na lu bax xam nga lolu moy sédel ko né aljana lay def lolu du yoni ahlu sunna wal jamaa duñuy sédel kenn aljana nit ki tam loko mere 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 fum faato ñu ne ci yoni place ba ak mom kay xam nga ko mu ngi dem ci place ba bam fa joge ko mu nta dox ci yoon wala daanu balaj ko li fekk faatu na ñu ne ci atete lo ci tete jibal ko boromam ndem ab julit la sangal bam set sangal bam set ni ñi sangé ko de sangal ba muru nañ ko gassal pax nañ ko julé nañ ko dem sul nañ ko ñaanal yermand yalla bu ko kenn sédé safar mukk kenn xamul kuy dem safar kenn xamul kuy dem aljana yalla rek ko xam mota ahlus sunna taxaw ci digga bi duñ sédel kenn lo bax bax ne ya ngay dem fofa duñ sédel kenn lo bon bon ne ya nga dem ci benen place do tam nañ ko bayyi xel ñu fonk bakkani doomi adama lañ ndax yalla daf leen wax ne ku reey benn bakkan mu ngi melni reey nga aduna ci yeb wax ji taxawi daf ko teunk mu ne ahlu sunna day duñ yéfer lo kenn kep kuy julli duñ lay yéfer lo ci bakka ndem nga xamne nak ñu ne la sagara dafa haram nga ni di haramul ah bobu nak mom da nga taxaw ci kanam yalla waye ndem yang koy nan te xam nga dafa haram de ca du tax ñu ne ab yéfer nga ñom duñ wax ne tam bo xasse gem yalla lo def baxna dede de mu nga gem yalla ba parate li nga def baxu itam dañu xam lool ku de di rafetal dinañ yaakar ne aljana la jëm ku de te rafetal itam dinañ am yermande yalla ñaanal ko ko dinañ yaakar ne tam bu demuk aljana tam dana fa musa genn du fa biyel moko wa dinañ am yaakar joji tam
ñom duñ sédel ken comme niko waxé diko bamtu aljana wala safara ñom ñoñu gëm nañ né ku defut bakkar bo xamné mom lañ wax shirk yalla mëna lako jëgël itam lolu taha imam tahawi moko solo moko wax yusuf kharadawi ci borom xam xam yu mujjé yi té nga xamné son na lool di wax ci affaire yi ñi nekk ci digg bi teunk na ko teunk wu rafet fa lañuy tejé docteur timi sangi jot néna al wasadiyatu ta'ni al adl suñ waxe wasatiya dal moy mandu ndikete waaw mune aw melokan la bo xamne mu ngi ci groupe gi nga xamne yoniñti bi sallallahu alayhi wasallam mom la wax ne ñoy mbolo mi dal fekk na ñu nekk ci yalla wax len ne ummatan wasatan mandu lañ neena wasatiya mi tam moy jup al istiqama al wasatiyatu ta'ni al istiqama moy nga jup te la nga nekk ci ihdinas siratal mustaqim kuy julli ku ne duñ ko wax lu neew neew ñaar yoon ci ñaari rak du julli ga tuddi tup do jeng do genn gadd mukk kon ñu fexé nek ci wasatiya moy nek ci digg bi di dox ci njub neena al wasatiyatu dalilul khairiyyah wasatiya mi moy tekkale ne xet wi ndekete xeti yiw la wa xeti yiw la ngeneel ak ragniku daf ci feñ mo xam li ñuy dundé la mo xam ci sa ruuhu la wa julli deug boko gisee da ngay gis contenté ci mom ko gis mu ne ñek lajal diinem diine manke waaw ku diine ku ne foko gis gis leer ci mom gis contenté da fay am fiix gum am ci biram neena itam al wasatiyatu tumathilul aman nek ci digg bi day indi karange mo li waxon ci gannaaw legi ndax ci digg ba nga ne bor yi weur la luy lalu ne ci bor yi la ñeuk laal bala mo yegg ci digg bi lolo tax mu ne nga xol dundi doomi adama bokku na ci fu ci gëna am solo ñu gën ko yaakar ci nit ki moy fim doone waxabaane ndax budé xalé amagu njariñ bu démé ba magat itam njariñ la jeexna fiñ yaakar njariñ li moy fim doone waxabaane té waxabaane moy ci digg bi kon nek ci digg bi lolu da fay indi katan day indi woluté aman néna al wasatiyatu dalilul quwwa katan la ta moy shabab yi néna al wasatiyya markazul wahda wa moy place bi nga xamné moy bolé ñep ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum wasatiya moy ñun ñep ñu ñew nek ci men lef mi nek ci men yoon bi budé neeg la ñun ñep ñu wax na ñu ci biir neeg bi budé tente la ñun ñep ñu ci ron tente bi budé luñuy sol la ñun ñep ang ko sol budé luñuy simi la ñun ñep simi nañ moy fi nga xamné fi lañuy tassé itam wa nuqtatut talaqi moy place bi ñuy tassé suñ joggé fuñ mëna joggé fañuy tassé doon fa ben ci nekkin wowa qaradawi mu né lolu moy wasatiya bo dal wasatiya ñun buñ fi nekké di wax yeb yalla ang ko teunk ci wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa defna len ngeen nek ci digg bi bu ëllëgé ngeen sédé yeneen xéegi kuy sédé day mandu de xadi yéma wër nak fi yeb ay xadi alhamdullahi rabbil alamin wa bo ñëwé taxaw salaam aleikum liñ lay ñëk laaj moy yaay kan wa xadi ngi ni tam jakkar lo mu ngo yaay kan señ bi ki li muy wax man d'accorduma ci lutax parce que ki dañ xexone ki dañ joté mak mom ki nan kat sangara la ki fen kat la xaar bi du ko deglu rek ko señ bi wa demal isi kenen wa bo mando duñ la deglu bu yalla defé xéetu yenenbi sallallahu alayhi wasallam mu doon sédé ca mom fofu qadi bi moy yalla sédé ci moy xéetu muhammad sallallahu alayhi wasallam ah lolu gëneer la yalla yalla def ñu bok ci ñi nga xamné ñu ca ron muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bëss yalla nañ tassé yenenbi sallallahu alayhi wasallam yalla nañ bok ci ñi dem ci degam ba nan ci mbalkam bi sallallahu alayhi wasallam ci bëss bo xamne marmu tarna lool ku ca nan doto marmuk yalla nañu yalla nandal ci hawd muhammadin sallallahu alayhi wasallam yalla nañu yalla boole ak mom ci tahta liwa alhamdi yalla mën nako yalla nako yalla defal yalla yalla dugal aljana kilifa yi ñi ziaré di len ñaanal yalla yalla nangu ñaan yépp ci ñoo ñu nga alakhirah yalla yalla sédal suuf ci seen kaw yalla leen yalla xado aljana jaboot gi fi dess di len fatale ku def lu bax yalla leen ko yalla gëna man lo yalla yeen yalla degeural yalla xëc ci seeni fan ba ci kanam kanam ñu uuf jaboot gi ku ci soxla jaboot yalla nako yalla may ku ci soxla wërgu yaram yalla nako yalla jappandi ku ci nekk ci jafé jafé bu mu doon ci aduna yalla nako yalla jappandi yalla mën nako lim am barina te ñun nak lako jox ndax dafa bind suuf ci def ñu fi jox ñu nañu jëfëndiko leen motax mu ne wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi de leen di joxe ci lima leen denk moñu ko koutal lo fi am mo la ko jox yalla mi am te diñu jox yalla nañu yalla gindiku diñu jox waxtu nek wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.